waaw parce que la ñuy faral di wax ne bu ñaar waay dencante bu ñu demee ba toll ci tas na ñu xalaat njaboot gi. waaw. ndaw si buy expliqué moom ak rakkam seen coono àdduna mi ngi démarré si bi seen waajur yi divorcé. waaw. ñoom ñaar kenn nangu leen si téye. kenn nangu leen téye. muy yaay ji di baay ji. waaw ku nekk daw say responsabilité. waaw ñuy toltolaan yi. 2014 yi mu ko waxee mës na ñëw fii tës. 2014. waaw. waaye tey la wàllu gën a aay. tey la ñu gën a sonn moom ak rakkam bi. lan la luy seen problème. problème bi mooy baay bi dégagé na ay responsabilité ni mu ko waxee gisatuñu leen sax faf yaay ja nga xam ne moom moo leen waroon taxaw amaat na beneen jëkkër waaye nee na li mu leen xamal moo di mënu leen a yor. mënu leen yor moom. yaay ju mënta yor ndax sëy selon explication xale bu jigéen bi ndax sëy ba mu nekk moo ko gënal doom. quoi. lii doom ji wax parfois na mën na mère peut-être ba waxee ne ni mais nañ ko déglu rek ci ngay gën a comprendre. waaw ayca ñu déglu xale bu jigéen bi. madame la mooy sa problème. man de sama problème lenn dong la damaa jaaxle ndax depuis bi ma juddoo ba léegi sama yaay ak sama papa dañ ma jël rek sànni sama papa bi ma juddoo laa ko gëj a gis maa sama rakk bu 2004 la juddoo man 2002 mais bi ñu juddoo ñoom ñaar dañoo divorce sama yaay am beneen jëkkër mais moom bu mu amee beneen jëkkëram jooju mu ne mënuñoo téye moom mu jël ñu delloo ñu sama papa mu ne ñi ay jigéen lañ mënuma leen téye mu jël ñu sànni ñu Mbirkilaan dëkk bi ñuy wax Mbirkilaan côté Kaffrine moom ñu fa sànni dëkk boobu ñu ñuy dóor duñu xas duñu def lu nekk man ma doon daw di fàq damay fàq dem ba Kaolack bu xale bu ndaw laa ay oto ñoo ma doon yóbbaale parfois damay dox lu ne ma dugg ci ñu foraan ma indi ma laaj. bi nga doon dem da nga doon seet sa yaay. non sama yaay laa doon seet parce que fi ma nekkoon dañ ma doon dóor di ma saag di ma def lu ne. d'accord léegi yow sa papa ak sa yaay dañ doon sëy. dañ doon sëy waaw. bi ñuy divorcé ñaataat nga am. bi ñuy divorcé boobu maa ngi am 6 ans. yaa ngi am 6 ans. waaw ok bi ngeen divorcé sa papa mënu la téye daf leen jël delloowaat leen sa yaay. mënuñoo teewaa dañoo delloo sama yaay. sa yaay yóbbu leen si dëkk ba. sama yaay yóbbu ñu dëkk ba di dañoo delloo sama yaay dem noonu si la amee beneen jëkkër te bu mu amee beneen borom kër boobu nag ne moom mënul tee yeneen. kan moo leen yóbbu Mbirkilaan. sama papa moo ñu yóbbu Mbirkilaan. sa papa moo leen yóbbu foofu. waaw parce que ñooñu ay mbokkam lañ bala. duñu ay mbokkam duñu dara ne dafaa jàngee liggéey te amul fu ñu yóbbu parce que sama yaay sànni nañu sama famille yaay kenn mënuñoo téye te ñoom ñu ngi Dakar gii yor seen kër ku nekk mais lijjantiwuñu faalewuñu dunduñu sax xamuñ sa ñun ñooy ñan léegi man bi ñuy sànnee Mbirkilaan man maa doon daw di fàq lu nekk def naa lu nga doon fàq. parce que boobu dañ ma doon dóor di ma méttal gisuma sama yaay samay morom su ma demee jàngi école dama gis sama morom yi mu ànd ak seen yaay seen pap man gisuma sama yaay gisuma sama pap ñu ma doon dóor H24 lu ne laa doon dund. sa rakk yow ak sa rakk lañ doon dóor wala yow kese la doon. man kese maag sama rakk dañoo séparé woon man benn kër lañ ma yor sama rakk yóbbu ko beneen kër te man nag kër gi ñu ma jox foofu lu ne laa fa doon dund. ok daaw ma lekk ba su daaw ma naan bu maan. d'accord léegi bi nga xamee ne yaa ngi daw di daw naka nga def. bi ma nekkee di daw après waa koñ ba kenn si waa koñ ba moo ñëw indi ñu tës si Ahmed Aïdara moo jógee Mbirkilaan paas ñëw ba Dakar yóbbu ñu tës bu ñu yóbbu tës 2014 la ñu yóbbu tës léegi bu ñu yóbboo tës sama yaay ak sama pap si lañ déggee information si tës ñoom ñu ñëw Mbirkilaan ñoom ñaar bi ñu ñëwee léegi ñu ne foofu ñu dem nañ brigade fu ne dugg nañ fa génn ñu bi ñu demee brigade léegi ñu ne xale yi si bi ñu leen fi indee ñun njaaru leen si ñun suñu yoon nekku si brigade Mbirkilaan loolu lañ leen wax léegi sama yaay mu ne kon moom day récupérer ay doomam ndax léegi il est temps nag mu récupérer ay doom léegi ñun bu ñu récupérer ñu ñëwaat bi ñu ñëwaatee sa rakk bi yëpp. maa sama rakk bi léegi bi ñu ñëwaatee sama papa jille bi di ma jiñ sàcc lu ne wax na ma ko génne ma xaaju guddi 4e laa bàyyi jàng 2016 dem naa ba 4e ma bàyyi jàng ndax méttal yu ma doon def sama papa jille di ma jiñ sàcc lu ne mu def ma ko mu génne ma bi lay jiñ sàcc di la doon dóor. daaw ma dóor moom musuma dóor boobu sa yaay lan la doon wax. sama yaay daawul wax dara parce que moom nee na doomam gënalu ko sëyam lii la wax carrément police golf bi wax na ko nee na moom sëyam moo ko gënal ay doomam nii la ko waxee man bi ma xamee loolu nag ma bañ taxawaalu bañ lu ne ma ne wut sama liggéey di liggéey si kër yi di fanaan lu ne mais teewul bi ma nekkee di fanaan si kër yi après sama yaay si laa ko woowee ma ne ko yaay mun a ma ne ko man fi ma nekk nii arrangé parce que kër jàmbur lu nekk la ñu wax te man doomu jigéen laa mu ne ma léegi ñëwaat si kër gi su ma nuyoo sama papa jile mun a am téye sa loxo defal nii defal naa léegi sama yaay mu ne ma léegi da ngay dem sa kër maam nga toog fa soo demee sa kër maam nga toog bi ma demee sama kër maam mooy moom maamam xam nga sama maamaat la mu ngi parcelle bi Cité Fadia léegi bi ma demee foofu sama maamaati maam doomam bu góor caatam bu góor bi chaque jour mu may dóor ne daf may sàkku chaque jour mu ne daf may dóor ma bañ waa kër gi dañuy ñëw di àtte suñu ko ne yow la moo tax ngay dóor xale mu ne xale bi dafa réew moom loolu lay wax parfois dañuy indi ay sunguf saafara ne ma sangul ma bañ day tux di naan di maani def lu nekk man ñemewuma ko police tëdd na fa tëddati fa affaire bi bu ma soofee ne guddi gi la lay fëgg pour sàkku la wala bëccëg gi wala la. man ak moom ak sama maam ñoo bokk benn néeg bi ñu doon fanaan. yéen ñëpp ci benn kër gi ngeen nekk yéen ñett rek ngeen nekk ci kër gi. ñun ñett kese nekk am ay locataire la
mais sama maam benn néeg la yor léegi néeg ba man ak xale bu góor ak sama maam si néeg ba la ñoom fanaan. léegi yow maanaam bi mu lay jéem a sàkku yaa ngi ko doon wax sama. sama maam xam na ko man bu ma njëkkee sàkku bu ma njëkkee jéem sàkku sama yaay laa dem wax sama yaay ni ma affaire de famille la bu nekkee àgg na sa kaw bu fi yuuxu waaw parce que yow amoo dara sa baay mu ngi ni abandonné la man amul lu ma la yoree demal ñu may la ko man ma bañ. loolu la sa yaay toon sama yaay loolu ma toon carrément. fekk boobu sàkkoo la wala jot na la sàkku. boobu jot na ma sàkku ba pare léegi ma wax ko sama yaay wax ma loolu ma dem gis ay nit wax leen ko ñu ne ma dangay dem nga porté ko plainte mais plainte boobu nag moo indi coow li parce que bi ma ko porté plainte sama mbokk yaay ñëpp ma bàyyi sama yaay bàyyi ma ñëpp ma abandonné. parce que lan daf la porté plainte nga dem jiiñ ko ne dafa àgg sa kaw. waaw dama léegi bi ñu demee dañ ko téye moom. bi ñu demee sama yaay moo dem nekk fa avocat moom sama yaay bu mu demee il est mu jël sama défense kooku la jël dafa ne man noonu laa mel damay tambaambaal damay taxawaal sama yaay loolu la wax police. parce que yaay dafa ne yow yaay provoqué comme ça. loolu la wax nee na man maa ko provoqué nee na waaw loolu la wax police léegi après maa ngi moom bi ñu génnee mu ne ma nii rek nga mën a mel ndax sa baay baaxul sëy naa ko sëy bu rafet dafa maa toroxal mais demal foo xam la nga dem nii tombeeg beneen ndijaayam sama beneen ndijaay yaay ñëw fekkee kaa bi mu ñëw mu ne ma léegi dama jël sa responsabilité man ma jàpp ni kooku ku baax la nekk kooku moo raw sama maam day kooku di ma sàkku guddeeg bëccëg suba ak ngoon. amul woon jabar xanaa. amul jabar amul doom. këram la nekk moom kese. këram la ne moom kese ak i magam ak rakkam bu jigéen ak yaayam mais kër ga kenn ñemew ko ay séeréer morolan lañ parcelle si néegam la mënoon fanaanal waa kër gi yëpp di teg seen bët kenn waxul. kenn ŋaawul mu may jabaroo kenn waxul sama yaay xam loolu ñëw si kër gi gis ma ñu may jabaroo waxul dara mu naan loolu moo baax si man. ok kooku li nga sëy ak moom bari na. bari na parce que chaque jour day ñëw jël ay paaka lu nekk man famille bu agressif la am ay paaka jaasi lu ne lay jël. d'accord ku njëkk ki moom lim la sàkku bariwul. moom lu ñetti yoon la ma sàkku ñetti yoon. bi mu lay njëkk a sàkku ñaata nga am. bu ma njëkk a sàkku maa ngi am 12 ans. 12 ans ba léegi maa ngi si ay tolof tolof. instant bi nii ñaata nga am. instant maa ngi samay 20 ans. yaa ngi am 20 ans 20 ans. d'accord léegi bi nga xamee ne maanaam affaire yëpp demee na noonu yow an sa papa. sama papa gisuma ko dégguma ko xaw ma sama famille papa sama famille yaay bàyyi nañ. sa papa fan la dëkk. sama papa sama yaay nee na ma Kolda la dëkk. nee na ma Kolda la dëkk tey suba mu ne ma gis naa ko grand binaaso mu ne mais sama yaay moom man mënu ma comprendre lan moo tax man mënu ma woon sama papa. sama papa tamit mënu ma comprendre lan moo tax mu ñuy daw parce que sama yaay ne da koy gis mais moom moo ñuy daw. sa papa nan la tudd. sama papa Cheikh Keita la tudd. Cheikh Keita. waaw fan la dëkk ci Dakar fii ci nga fii. parfois damay dégg ñu naan Thiaroye parfois Wakaam fu nekk dem naa fa wëri fu ma dégg sama papa ndax boucher la woon fu ma dégg mu ngi fay jaayee dem naa fa wëri ko. moom boucher la woon. waaw. Cheikh Keita rek nga xam si moom. Cheikh Keita kese laa xam si moom. amul magam boo xam wala rakkam boo xam. wala xaw ma kenn Cheikh Keita sax li tax ma xam ko mooy sama extrait de naissance moo tax ma xam ni Cheikh Keita la tudd. parce que turam moo ci nekk. turam moo ci nekk. sa extrait de naissance. waaw. kon moom xam ne reconnaître na ne moom moo la jur. parce que doon sëy sama yaay. léegi yow ana sa rakk bi nga xamante ne nii yàgg moom yéen a doon nekk bi ngeen nekkee xale. sama rakk boobu noonu sama papa reconnaître ko parce que dafa ne juru ko léegi sama rakk maanaam sama sant papa Jille bi moom lañ ko jox. parce que boobu te bi nga xamee ne yow avant ngeen doon dem sa yaay mu ngi doon sëy sa papa yow. mu ngi doon sëy sama papa. c'est la sa rakk boobu juddoo. waaw léegi sa rakk boobu sa papa nee na juru ko moom. nee na moom juru ko. kon est-ce que loolu moo tax sa yaay ak sa papa divorcé. ah peut-être loolu la tamit nee na juru ko léegi bu mu ko nee juru ko après moom sama rakk bi dem na ba jàng ba CM2 amul kayit léegi sama papa Jille bi moo mujj sama yaay daa mujj wax ak moom léegi santam la ko jox. léegi moom anamu. sama rakk bi. waaw instant yi moom mu ngi village dellu na foofu dellu na village mais man maa mënul toog depuis des années ma toog di souffrir nekk si souffrance xam sama yaay bàyyi ma sama papa bàyyi ma nekk si jàmbur ñu may toroxalaat encore foofu fa laa jóge mbirkilaat fa laa nekkoon ma jóge fi man damay dem liggéey ba ma demee si kër mère bi ne ma yow foo dem ak say bagage man ko man de amu fu ma jëm mère bi ne man bëgg naa laa fat waaye mag say maam jubóowul te bëgguma sama tur feeñ si man ko sa tudd si feeñ dina mu ne ma léegi da ngay dem tës nga expliquer leen parce que ngam jaaroon ngeen fa su ngeen fa demee nga expliquer leen moo gën. waaw parce que bi ngeen fi ñëwee bu njëkk waa Zik FM ñoom ñoo arrangé woon sa diggante ak sa yaay. ak seen i mbokk. voilà ba sa yaay jëlaat la. waaw. ok mais bi mu la jëlaatee après daf doon defaat lu mu doon defaat. daf doon def nu mu doon defaat di continuer di mel ni comme juruma sama yaay man comme juruma damay wax mu may saaga di ma dóor di ma métta lu ne la may def. te est-ce que du yow tamit jub nga. man nit doomu aadama du wax ne man jub naa ne mais man sama problème ak sama yaay mën naa ne porter plainte bi ma porter plainte xale bu góor bi loolu moo ko métti. parce que daf la tere woon nga porter plainte. daf ma tere woon ma porter plainte mais chaque jour mënu ma dëkk ni chaque jour man ma nekk jigéen ku góor di ma sàkku chaque jour loolu du ma ko seetaan chaque jour laa la wax xale bu góor day ñëw indi ay jaas di ma dóor
dama ma dóor ba soog a àgg sama kaw. te li ngay wax nii yëpp am na ay preuve parce que waa koñ bi yëpp fekkee nañ ko. fekkee nañ ko kër gi nga xam ne fa laa nekk nii maire bi si jëm boppam maire bi moo nu yëg si kaw dama àtte su àttee xale bu góor ne ko kii daa réew loolu rek lay wax koñ ba foofu noonu yëpp. est-ce que instant bi nga xamante ne mu ngi lay dóor ngeen di xeex nit ñi ñëw di la àtte di nga wax ci kanamu nit ñi li nga xam ne moo xew. moom nii la may def jaay paaka lay tee ni ma nii du ma wax mais après man damaa ne sama yaay moo mujj damay paas dem ba Grand Yoff dem ba sama yaay fekk ko wax ko. sa yaay actuellement nii mu ngi Grand Yoff. mu ngi Grand Yoff di sëy. instant bii nii li ngay dund nii sa yaay xam na ko. xam na lépp. xam na ne fu mu nekk nii nekkatoo si sa kër maam bi. xam na lépp. sama yaay xam na li muy dund lépp mais dafa mel ni comme si xamuma. xam na ne fi mu nekk nii keneen moo la héberger quoi. xam na lépp sama yaay xam na lépp. d'accord yow léegi fi mu nekk nii lan nga bëgg ba tax nga ñëw fii. ba li ma bëgg mooy ku ma jàppale ma am fu ma nekk ndax man bañu ma liggéey damay liggéey ak sama xel dal parce que xale bu góor boobu ne fu ma gis dina ma rey ragal naa tiit naa te kër jàmbur laa nekk te doomam bi dañuy xëy di liggéey te ki ma nekkal wax dëgg fa neex yàlla bëgg na maa téye de waaye moom tam dafa ragal ndax benn néeg la yor moo tamit moo ki njabootam si lañ nekk foofu boo fa demee di nga xam ne kii bëgg na maa téye ndax bëgg na ma te yàlla tax tey bi may ñëw ñoo ma jox paas ne ma demal pour nga sàmm sa bakkan nga xëy liggéey ku ma dimbali. parce que waa ji indi yow boo ak léegi bi mu la tëkkoog léegi gis nga ko. dama koy gis fu ma dem liggéey dama koy gis barki Demba Ndiaye sédiment laa commencé am fa une semaine génn jëndi mburu ñëw gis waa ji rek sama fit ni tëf ma dem ne. est-ce que moom la est-ce que du sa imagination moom. waa ji moom la ma leen xam naa waa ji moom la man kooku dama kaa xàmmee mënutuma kaa fàtte te dem naa policier yi jàppuñ ko defuñ ko dara dañ ko bàyyi muy libre di def lu ko neex lay def day toog di naan def lépp tey gii soo demee fekk ko mu ngi jaay lu ne man lépp. Ndeye Khady Diouf. te leen def ay brève Simon seen mag la. Simon dañuy. est-ce que tës bi duñ ci dellu soir sax. waaw parce que doy na waar de. parce que baay bi am na ci part de responsabilité. yaay ji am na ci part de responsabilité. loolu su itam soxla nañu jubbanti ko. non leen il faut ñu ñëwaat neex na ci ñaar fukki at. waaye dafa am expérience ci dund. da koo teel a am est-ce que du looloo ko soppi. waaw ndax fi mu jaar bëgg naa baax nag. waaw bëgg na kay. ndax ku xool li fi mu tënk nga xam bëgg naa baax. waaw waxtu bi dañoo njett mam. kon bu subaak jàmm. incha allah bu ñëwee ubbi waleen xët. mbaa ñu taañaañal ci xëtu ndaw si. pourquoi pas. incha allah dinañ jël brève bi ci Simon nag seen mag la.